Hi and welcome to your English class. Ñu lay fàttali ni ngir jàng bu gën a mucc ayib, xoolal jàngale yi ci nu ñu toppante. Tey ñu fas yéene gis bàcci jëmmal moomeel. Kon su fekkee noppi nga ñu tàmbali. Sama mooy maay. Maay. Sa yëf wala seen yëf mooy yoo. Yoo. Yëfam ci ku góor mooy his. His. Yëfam ci ku jigéen mooy her. Her. Yëfam ci lu dul nit mooy its. Its. Sunu yëf mooy our. Our. Ñoom seen yëf mooy their. Their. Kon su bëggoon wax lii sama téléphone portable la moo lay jox. This is my mobile. This is my mobile. So bëggoon wax lii sa sac la da ngay wax. This is your bag. So bëggoon wax lii chemise am la fekk muy góor da ngay wax. This is his shirt. Su dee jigéen nga bëgg a wax lii caqam la nga ne. This is her necklace. So bëggee wax lii sunu ay moomeel la da ngay wax. These are our belongings. These are our belongings. Belongings moy ay moomeel. Fatalikul ne su dee benn this is ngay wax, waaye su dee yu bari these are. Su dee ñu bari nga bëgg a wax lii seeni ay téere la da ngay wax these are their books. These are their books. Léegi fexel nga wax lii sama ay téere la, lii sa moomeel la, lii portablem la fekk muy ku góor, lii saagam la fekk muy ku jigéen, lii sunu ay moomeel la, lii seen néeg la ñoom. Ma dellu si ñu yaatal. Tontu yi mooy this is my book, this is your belonging, this is his mobile, these are our belongings, this is their room. Gis nga ne fii bu ñuy wax moomeel gi duñu tudd turu nit ki. Baat yi ñuy jëfandikoo moom la ñuy woowee possessive adjectives. Waaye amaat na neneen lu ñu mën a waxee moomeel. Ngir loolu da ngay jël turu ki moom mbir mi nga yokk ci sa. Kon su ma bëggoon wax portable Samba damay wax Samba's mobile. Su ma bëggoon wax néegu Mariam ak Fatou damay wax Mariam and Fatou's room. Su ma bëggoon wax lii xaalisu Modou la damay wax this is Modou's money. Léegi fexel nga wax lii téléphone Demba la, lii boutique Ablaye ak Fallou la. Fii la sunu jàngale tey bi yam ba ci kanam ci yeneen jàngale. Abonneel ngir dara bañ laa raw. Goodbye, see you next class.